ahlan wa sahlan wa marhaban bikum altine gu tàng jër gi ñu dund démb te diis loolu moom la l'Observateur xëyee général Niang mi wàccug liggéey feelu ko kii Idrissa Diallo mi nekkoon maire bu Ndakaaru journal bi ni ñu démb la ñu wàcc liggéey général Niang ak kii di Idrissa Diallo journal bi ni ñu covid 19 gi moo leen faat source a leeral ko coronavirus gi yóbbu na kii di maire Idrissa Diallo libération nañu réew mi démb ñàkk na ñaari doomam ñoo xam ne ñoom ñaar ñëpp ay kàngam lañu kenn ka général Mamadou Niang mi faatu démb ak kii di Idrissa Diallo source a nañu moom général Niang moomee mi faatu montere ndajeem expert mi jëmoon ci validé lii di fichier électoral gi ngir jëmee ci élection yi du am ndax faatu gi mu faatu démb léegi ko yéene kaay nañu moom mi fi nekkoon ministre intérieur nekkoon fi ambassade faatu na moom général Niang bi mu am 82 ans ca la faatu Idrissa Diallo démb la faatu booru timis côté 19h ma nga faatoo ci hôpital Idrissa Pouye hôpital boobee sax fa la entré woon ci jamono yu yàggul dara ndax covid 19 yi Le Quotidien yéene kaay di ñu xamal ne mission général Niang jeex na démb dialogue politique ga ñu ko dénkoon léegi dialogue ba jirim na ndax moom mi ko jiite woon jiitu na ci journal Le Soleil yéenekaay ñett nit ñu faatu bu yàggul ñoo nekk ci journal bi ñaar ña démb la ñu faatu kenn ka général Niang la ka ca des Idrissa Diallo ak Zeyda Mariam Niass mi faatu bu yàggul ba ñu rob ko démb ci pegg waajuram bu tedd ba Seexal Islam El Hadji Ibrahima Niass ci Le Quotidien yéenekaay musibaay 2020 bi journal bi ñu xaw tuut mu jeexal suñu kilifa yi réew mi atum 2020 bi dund nañ ci musiba yoo xam ne kilifa yu bari faatu nañ ci réew mi laas yéenekaay di ko feelu atum 2020 géeg musibaay faatu gi ñu fi dund yàlla bu ñu ko dundati ci àdduna Le Témoin yéenekaay nañu mbas mi mbënd mi ak mbëkk mi xaw tuuti mu jeexal kilifaay réew mi ba tax na sax journal bi di ñu limal benn ñi nga xam ne ay kilifa lañu te ci 2020 gi ca lañu faatu kenn ka Pape Diouf Pape Bouba Diop Serigne Pape Malick Sy ma ca Tiwaawoon Babacar Touré Iba Der Thiam Mansour Kama Mamadou Bamba Ndiaye Idrissa Diallo mu faatu bu yàggul ak kii di général Mamadou Niang ak Zeyda Mariama Niass mi ñu denc bu yàggul général la woon ci wàllum alxuraan La Tribune yéenekaay nañu denc nañu ko démb ci pegg wajuram bu tedd ba Zeyda Mariama Niass xaadimatul xuraan ci teewaayu mbooloo mu bari Les Échos yéenekaay moom ma nga ci leneen wàllum politique ak Déthié Fall mi waaji génn ci parti réew mi journal Les Échos yéenekaay nañu ñu ngi xiini mii ne kii di Saliou Sarr ne ñu moo ko war a wuutu waaye ñii di front résistance d'accorduñu ci li ñu wax mu di duñu nangu benn mouvement politique di leen jiital kuréel googe wala muy bokk ci seeni biir moom Déthié Fall mi waaji génn ci parti réew mi L'Observateur xëy na ca wax dala ci ay experts yoo xam ne jàpp nañ ne Déthié Fall bu génnee ci parti réew mi ëllëgam ci wàllum politique ëllëg la guy nax wala mu xajam ci Sud du Quotidien parti politique yi nga xam ne borom doole gi yëngal na ko te lu mu yëngu mooy président Macky Sall gannaaw parti bii di PDS gannaaw PS gannaaw AFP journal bi nañu réew mi bu Idrissa Seck jot na wàllam ci nar wi léegi parti ba ma nga yëngu ndax Déthié Fall ma ngay waaj a génn parti ba moom borom doole ji yëngal parti bi La Tribune yéenekaay nañu bu ñu mooy wul këram dana yëngu ndax jamono ji tembare dañu ko encercler ndax président Macky Sall ak coowal troisième mandat bari na ñoo xam ne ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar ñii d'accord nañu troisième mandat président Macky Sall amal ko ña ca des d'accorduñu loolee kenn ca ñoom Mimi Touré la te nag bu ñu ci yeggee ba 2024 journal bi nañu bennoo gi bu ñu mayu dana far mujj ñaaroo réew mi Quotidien nañu imam bu leew na ñeseen mi tëkk ko président Macky Sall ak imam bu grande mosquée mi naan président Macky Sall ville bu Ndakaaru duñu ko fi jëlee ndax Ndakaaru patrimoine la coow loolee donc doy na kii di président Macky Sall ci direct nun Seynabou Ndiaye Jaxate mi ñu dénk OFNAC journal bi xëy na ko dalal coowal OFNAC ñi nga xam ne dañu jàpp ne liggéeyuñ nee na lu mat ñaar fukki rapport jébal na ko procureur te nag seen liggéey foofu la mën a yem li ci des moo di procureur ci boppam moo war a jël mbir mi en sérieux jamono ji tembare moom Seynabou Ndiaye Jaxate nee na mbirum séddaleem ceeb mi jëmoon ci covid 19 gi jot nañ ci ñetti plainte yoo xam ne dañoo bëgg a xam ana Mansour Faye nan la def ceeb bi da ko lekk moom kase wala da ko séddale askan bi